Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu bokk yi ñi teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji tok di Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda. ñu ñaan Yalla sunu borom yagal ko fi lool te wéral ko ba liggéey bi nga xamne mom la yor mu yobbu ko fo xamne kawe na njortam te andu ko talibé yépp. Serigne bi waxon nu jottalil ko ay cadeau yoo xam ne mi ngi jëm ci bokk yi ak ci talibé yi naa li ci jiitu rek muy ab nuyoo ak ay cant ak ay ngërëm mu jëm ci njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di feddali ay cantam ak i ngërëmam ci jàpp gi ak liggéey bi ci li nu weesu lépp ak fii nu toll waaye di cantit mboolem ñi nga xam ne ñooy talibé yi nga xam ne ñoom seen yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ak moom ndigal yi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi bàyyikoo ci sëñ Touba di rot ci kër maam Cheikh Ibra sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant bu baax ci li ñu weesu lépp nag nga xam ne lépp rafet na lépp jub na ni ko sëriñ bi bëggee woon lépp amee na ko ni di leen sant ci fii nu toll xam ne waxtu wu ne kenn ku ne yaa ngi feddali sag laxasaay def leen rek muy sa yitte muy teewlu ndigalu sëriñ bi te am pas-pasub jëfe ko ne ko sëriñ bi bëggee mu leen di ñaanal sama borom defal leen kattan ak wér sama borom defal leen ay xéewal ba lu sëriñ bi digle rek nu man koo jëfee na ko sëriñ bi bëggee li nga xam ne nag moom la ñu doon jottali tey jii ab gannaaw cant yi mooy ab soññee nga xam ne liggéey bi moom ni mu ko waxee moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi wax na ni moom liggéeyal sëriñ bi rek moo ko fi bàyyi kon nag waxtu wu ne li mu nuy soññi mooy ñu fas yéene nekk ci ndigali sëriñ bi ndigal lu rot rek ñu jàll ci leneen ndigal kenn ku ne xam na ni koor gii ñu génn muy liggéey bu màgg boo xam ne bii ñëpp ñëwoon nañ wuy si ko ànd ak moom liggéey bi ñu yóbbu ko foo xam ne fii mosu fa àgg ndax doxeenu Cheikh Fall moo mel noonu liggéeyub Cheikh Fall it moo mel noonu tey Cheikh Fall ju ne day gàcceel démbam ndax li nuy sàkku mooy waxtu wu nu jëfee liñ say sàkku mooy jëf ji sëriñ bi nangul nu ko waaye lañuy ñaan mooy la say dolli ko mu yokk bu baax a baax kenn ku ne xam na ni liggéey bii ñu génn muy liggéey koor gi yokk na bu baax a baax te fépp fu mu àgg rek na ma ko waxee taalibe yi rek ko fa àggale ñoom rek ñoo taxaw tem jël def li nu man ak li nu mënut ngir sëriñ bi am li mu bëgg ci liggéey bi mu leen di sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey boobu di santit ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bii nu génn te ba tey ñi ngi ci muy ndigal lii ko Cheikh Modou Mountakha joxoon muy ci wàllu corniche bi ak ci marché Ocass ak ci biir Touba muy lépp luy sàmm war may dëkk bi te mu ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp taxawaay bi nu ci am gis na ko te mi ngi ci sant bu baax mi ngi sàkkoon nag ñëpp nag gën a jaaju rek te xam ne li sëriñ bi bëgg moom fawu day am kon nañ def yitte ba ni ko ba bokk ci ñi koy amal bu fekkee mën noo amal lépp nu bokk ci ñi koy amal lii nu dëgmal nag waral jotaay bii muy liggéey bu màgg bii nga xam ne tàmm nañ ko ndax du lu yees muy liggéey Tabaski yi ñoo xam ne fii mu ne toll nañ ci waxtu soññee ko sëriñ bi waxoon ni nanu ko soññee jëkk nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam nekk ci kanamam nekk ci gannaawam ànd ak moom liggéey bi di njabootuk Cheikh Fall gi sëriñ bi nee na gannaaw bi mu leen santee mi ngi leen di soññi ci liggéey bii taxawaay bu nu ci amoon daaw ak la ko jiitu ñu fexe ba taxawaay boobee nu yokk ko ba mu ràññ ko bu baax a baax ndax am na yéene day lépp lu nu jëfoon daaw suñu jëfi ren jii dana gàcceel jëf joojee kon mi ngi leen ci soññ bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ yi nekk ci kanamu njaboot gi waaye di soññ nag taalibe yi ak fu nu mën a ne te xam ne lépp lu fi nekk rek taalibe yee ko fi def mi ngi soññ taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne def yitte ci fexe ba liggéey bii nuy taxawu di ko yót sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha muy Tabaski yi kenn ku ne def ci la nga man ak la nga mënut
bépp taalibe mi ngi sant képp ku dib taalibe te si sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall nga daal di taxaw tem si fexe ba lépp loo mën a am si taxawaay si wàllu tabaski yi nga taxaw si te mu ñëw si waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yittewoo ngir na mën koo jébbal ki nga xam ne moo tax mu jóg di Cheikh Modou Mountakha di ñaan nag yàlla sama borom defal leen kattan ak i xéewal ba ngeen man ko sëriñ bi di soññee waa bitim réew mboolem ñi nga xam ne ñooy murid ya féete foofa te waxtu wu ne ndigal lu jóg ñu am si taxawaay bu ràññu ko lool li sëriñ bi bëgg lépp ñu bokk si ña nga xam ne ñoo koy amal sëriñ baa ngi leen di soññi yéen ñi nekk bitim réew muy Europe muy Amérique muy Asie muy Afrique fépp fu fi ab daayira ne fépp fu fi fédération ne fépp fu fi kuréel goo xam ne gi dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall nekk te ñu am yaakaar si ne war na noo mën a jëfal Cheikh Fall si liggéey bii sëriñ baa ngi leen di soññi si tabaski yi ñu xam ne wàccul kenn ku mu si mën a doon nee na lépp loo si man nga def ko kon loola ñun ñëpp déglu nañ ko li si dolli ko mooy képp koo xamante ni kii yaa ngi am looy jëf na ñëw si sëriñ bi ndax moom day sàkk na ay ndaw yoo xam ne ña nga fa wetam di saytu liggéey bi lépp lu fi egg si incha allahu danañ ko teg si loxoom ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy tax mu jóg gannaaw bañ ko jaaralee si jëwriñ ya nga xam ne ñoom la tànn jiital leen si liggéey bi kon sëriñ baa ngi soññi ñëpp fu fi ab murit nekk daal bu mu jàpp ni génn na si ndigal lii nga xam ne sëriñ bi liggéey bi fonk na ko lool te jàpp na ko lool ndax lépp lu mu si jëfoon daaw dafa am yéene yi jëf si ren loo xamante ni lu kawe loola la lu ràññiku lool kon nag kenn ku ne na nga fexe ba li nga xam ne moom nga digeek moom mooy lu ñu la digal nga def ko sëriñ bi digle na képp ko di taalibe mi ngi lay soññi si liggéey tabaski yi nga xam ne moom la ñu dëgmal di ñaan nag yàlla sunu borom sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal mi mu doon kenn ku ne sama borom defal la ak ngatandu xéewal yu ne gàññ yoo xam ne li sëriñ bi bëgg da nga si def lu kawe sa njort mi ngi sant bu baax tey gërëm bu baax di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di wax ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. amin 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 Fall amin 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 Fall amin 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 Fall jërëjëf Fall